dégg nga jërëjëf sëñ Babacar Tandian dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax a baax léegi sànq dama la laajoon ci liggéey kun liggéey ba munul am liggéey ak ku bëgg a protéger wu ba duñ ko liggéey xam nga ñaari dafa wute ñaari ban nga ci gën a ay maanaam aar nit ba duñ ko mën a liggéey ba duñ ko mën a yàq ak yàq ba pare nga koy defaraat loolu nag may indil tableau bi wala du ko jar. déedéet nag xanaa mun nañ koo waxtaanee. xam nga lan moo tax. ñoom ñaar ñoo yam benn lañ dafa mel ni 6 ak 9. sorewuñ différence bi sorewul. waaw dafa mel ni 6 ak 9. li ciy wuute rek mooy ki nga xamante ne ni dafa bëgg beneen bi nakalaati ñu defar ko ba mu am liggéey. loolu ci wàllu kurus la. ki nga xam ne dañ koo liggéey nag léegi ci wàllu càngat la. waaw mooy génn li nekk ci moom. foofu rek la différence am mais sorewuñu. am na layu sëriñ si yu ñuy indi léegi xom sëriñ si amul xam-xam na xom mais sëriñ si léeg-léeg dañuy dégg nga war a jox nit bagage yu dem bitim réew naan ko tem jinne yàq ko ci yoon yeeg yooyu loolu wala sëñ bi mënul aar bagage am ba du dem ci yoon wala. déedéet loolu moom. loolu moom lay la loolu d'accorduma ko. parce que gis nga alquran bi dafa am li ñuy wax shimaam am raddu shimaam. amul moom passe partout la. fépp la mën a jàll. xataa ba ci yéefar bi sax nit war na koo mën a ñaanal ci biir alquran. xam nga da ngay dégg ñu naan kii du ab jullit waruma koo ñaanal mais ankay dañ koy ñaanal ci biir alquran. mais bu dee sangu mu sangoo ko yëpp. parce que gis nga fi mu toll nii xam-xam yi li ñuy bëri yëpp suñ borom daf koo jël dëxañ ko def ko ci biir alquran. li muy bëri fi mu ne ci biir alquran bi mu jël ko dëxañ ko ci biir fatiha. li muy bëri ci fatiha mu jël ko dëxañ ko ci biir bismillahi rahmaani rahim. macha allah léegi ku bëgg a falu nag njiitum réew mën nga ci dara. ku bëgg a doon président. waaw ak ku bañ a folleeku ñaar yooyu boo ci gën a ay. loolu moom suñ borom daf koo garanteelut kenn. moo tax ku ne la mën na koy day jóom bañ a folleeku moom. buur bi dut folleeku kenn kase la muy suñ borom. waaw moom kase mooy falu tëdd folleeku. parce que yii ñu yor nii du ay nguuru dara. yonent yàlla Suleymaan buur la woon. te ab yonent la ndawal yàlla la woon. mais gis nga pour wan la ne nguur lan moo tax mu soof gis nga yonent yëpp seen génn àdduna am na mucc mais moom ci ab sànc la ko suñ borom bàyyee ko mu dee. pour wan ko ne ko lii ñuy tuddee buur nii du buur. waaw mais pour nit di ut am ndomba tànk wala yu mel noonu nga jàppale ko ci ba mu falu ci lu mën a nekk la. waaw lu mën a nekk. kon yow mën nga falu njiitu réew. waaw. mën nañ ko xam nga lan moo tax. dañoo gëm alxuraan bi. ku la indiloon Abdoul Mbaye mën nga ko fal président Sénégal. Abdoul Mbaye. waaw mooy ci politiciens yi la bokk. waaw bu baax kay. mais bayra bi des na de mën nga ko. loolu du ci dara lu ñuy liggéeyaat la ci moom rek. ku la indil Khalifa Sall mën nga ko. ñoom ñëpp kum ci mën di doon. ku la indil Déthié Fall mën nga ko. waaw maam képp. Karim Wade mën nga ko. ku mën di doon ci koo xamante ne nii mi ngi liggéey wàllu politique rek. Ousmane Sonko nag mën nga ko. kay ñoom ñëpp. ku ci gën a yomb ci yow boo doon fal ci ñoom ñooñu. kenn jafewul ci man xanaa ku ma ci jëfalanteel rek. waaw ki ma ci jëflanteelu daal moo jafe ci man. ah bon kon ku ci njëkk ci yow bu ñëwee mën na falu. waaw ku ma ci jëflanteel rek yomb na ci man. kon 5e président Sénégal kan nga jàpp ne moom la am doo seetlu lu la seetloo. yàlla moo xam. waaw dëgg. kon daal ngeen dégg ko yéen ñëpp moom nee na mën na fal te du folli. folli mënoo ko wala fal rek nga mën. déedéet dama ne folleeku suñ borom dénk ko kenn amul ku dul folleeku. waaw mais mën nga fal moom. waaw bu baax. incha allah kon ñooñu ku ci ñëw da ngay xool ba xam mën na nekk njiitu réew nga soog ko wax wala bu ko mënul nga def ko kii wala. gëmuma ne am na ci ñoom ku warul mun a nekk président parce que loolu ndomba tànk la bu nekk ci àdduna boo xam ne da ngay xeex ba jot ci rek waaw. président beneen bu doonul Sénégal tamit ku bëgg a falu bu la gisee. fu mu mën di nekk ci àdduna. waaw. kon dégg ngeen ko ku bëgg a falu ak tamit ku bëgg aaru surtout Côte d'Ivoire nag yëpp bu bëggee falu ak yu mel noonu nee na boo ñëwee mu fal la bu baax a baax. incha allah sëñ Babacar Tandian. Côte d'Ivoire maa ngi nuyu nga baal ma tey démb lañ fa doon defal sama maam journée chaque année dañ ko fay defal maa Alaaji Mbàkke Tandian ci Abidjan Adjamé waaw maa ngi nuyu njaboot ga fa nekk yëpp di profité waale di leen ndokkeel itam ci bis bi wax dëgg yàlla fa ila alhamdu wal minna gis nañ ne jàll na ci jaamu lu ñu fa jaamu yàlla ko yàlla nangu itam. macha allah jërëjëf sëñ Babacar Tandian kon dégg ngeen ko kilifa gu bëgg xalwatu yéen xeetu bëgg falu njiitu réew nee na xalwatu xanaa boobu foofu la ñuy attaqué dugg ci côté boobu bu baax a baax nee na mën na folli mën na fal ci kaw xam-xam ak lu mel noonu léegi tamit aar tamit parce que année bii ñu nekk nii kaaraange ci way politique defe naa ku teelul jógit lu ne mën na xew daal
façon boobu ku ci ñëw tamit mën nga ko bilendeel boppam ba jàmm lay am rek. ci bu wér waaw gis nga kaaraange. waaw moo doon loo xam ne xataa ba ci ki nekk ci kaso bi. waaw war nga ko mën a liggéeyal loo xamante ni bu ci jotee génn fi mu nekk. génn fi mu nekk. waaw loolu mooy kaaraange pire. jeex na mën nga defal tamit koo xam bu du dugg. ba xam am loo xamante ni boo ko liggéeyal ni du dugg kaso. loolu yàlla mayu ko kenn. na nit ñi di def nànk. dafa am mbir yoo xamante ne nii dafa xaw a nur lu nekk te nekkul. yonent yàlla Yuusufa ab yonent la woon. suñ borom dafa toog di ko setaan di ko teg ay natt ba dugal ko biir kaso xam nga lan la jublu ci loolu. yàlla neen damaa yónni yonent yi li iqaamil xujja dama leen a yónni ngir saxal lay ëllëg yomal xiyaam. donc mun naa laa liggéey loo xamante ne nii doo dugg kaso mais na ci teg feeg yaa ngi jaarale yoon. nga tege ci yoon. waaw xam naa ne nit nag mën na nekk ci kaso nga fexe ko cee génne. waaw loolu moom lu ñuy liggéey. ñaari bu la ci gën a yomb génne bañ a dugg. déet bañ a dugg laa la wax man liggéeyuma ko. fexe génne daal moom nga mën. waaw ku ne ci kaso moom mën nañoo liggéey lu war a tax mu génn. jeex na dégg ngeen ko kon nee na mën na ne defal kaaraange boo xam ne que bu baax bu ku nekk foofu mën na génn ku nekk ci bitti nag bañ a dugg day fexe nga def yoon moom it mu defal la kaaraange rek bu baax a baax a baax a baax a baax léegi mu des tamit koo xam ne que ci wàllum concours day dem ci bac BFM ENAM gendarme douane xeet boobu ku ci bëgg ndam tamit mën nga ko ci dimbali. dëgg nag. te moom yàlla daa dogal daa bokk ci liggéey yi nga xamante ne nii taxul ñu jafe torop nag. wàllu concours mooy wàllu xëccoo rek. mooy wàllu xëccoo. waaw. ay 1000 personnes yu ci jël carte yëpp da nga koy lijjanti ba. waaw man yàlla dafa dogal. tiitaru wuñu ci. fa lillahi alhamdu wal minna ñu ngi ciy sant yàlla ndax yàlla nee na su ma la defalee ay xéwal na nga ci sant. man lu bari su may jëflanteeg nit nga woo ma ne ma da ngay nekk ci dara wala da ngay xëccoo dara. dama lay wax exact ne la doo génn ci 3 premières yi. wala doo génn ci 5 premières yi. waaw dëgg nag. lii de moom mooy bu neex bi moom maanaam wax ko garanti bu leer doo génn fii. dégg ngeen ko kon. léeg-léeg ma ne la bu dee kenn képp lañ ciy jël yow lay doon. léegi sañ ngaa taxaw kenn nga wax ak kenn nga ne ko sa 3 salaires yu njëkk yi ñoo koy bokk wala. waaw suñ jaaree fi ñu war a jaar ba noppi de sañ nañ ko. sañ na nga bind garanti mu leer. waaw. jeex na kon ba sarax yi du metti. axa kay sarax nag moom dëgg-dëgg mi ngi tolloog aaju nit ki rek. aaju nit ki rek waaw. ça dépend. xam nga tey yow miy tukki miin nga ko. kii jël première classe ak kii dem ca ginnaaw avion bi ñoo bokk ci benn vol bu ñu yëg mais bokkuloon lu ñu dagg ay billets. business class moom ku ma ko nar a jëndal jox ma xewal gi rek ma toog ci kii bi quoi. waaw ay taalibe leen quoi dëgg yàlla tàllali tànk rek ñu la ci laaj lépp ñetti njëgu billet bi moom sa ay njëriñ bëriwul quoi ak njëkk laa jox lekk ñun mën na mu ñu xiif ay woorkat la sax mu neex. jërëjëf sëñ Babacar Tandian émission bi mi ngi neex bu baax a baax kon dégg ngeen ko muy ku yëngutu ci wàllum douane gendarme ENAM ak concours léegi tamit côté bac ak BFM tamit côté boobu xale yi tamit dañuy jàngi normal. waaw mooy li jëm ci wàllu xëccoo gi ba léegi benn la bu dee lu jëm ci wàllu bac ak BFM moom. aajowul sax yenn sarax yi ku ci yàlla dogal ñu mën ci dimbalante ak yow bu ñu déggante dañuy dimbalante ak yow. waaw ci lu amul benn jafe-jafe nag. canga diñ lay jox da ngay ut lu dara rek ban wala muul wala dara lu la féete kaw rek nga taxaw ci sangu. waaw nga wakkilu nag daal di bàyyee sa bopp ak suñu borom. nit ki bu taxawee fu kawees di sangu far daanu loolu du signe bu baax de wala. bu taxawee ci kaw. comme léeg-léeg sëñ da ngay dégg naan nit ki na taxaw fu kawe sangu bu fa taxawee bu daanoo du signe bu baax. ndax signe la boo xam ne day wane li ngay jëf nii dina nangu wala du nangu. waaw déedéet loolu ajuwul foofu nag. waaw gis nga dafa am ci àdduna yoo xamante ne nii. ay nattu la yoo xam ne suñ borom léeg-léeg da ngay gis sax kuy dox faqastalu ñu leen na nga wut weñ gu ñuul nga takk ko ci sa tànk bi boo demee ci la gën a mën a faqastalu moom. waaw. non moo tax mag ñi bu njëkk tamit Sonko tamit côté benn ñu ngi lay gërëm de Ousmane Sonko ñun yéeg yi ngay yéen nit ñi baax na quoi parce que saa yi da ngay dégg ñu naan socc guddi boo ree koo bëgg mu dee wax ay xeetu mag ñi dañu doon nax. xam nga lan moo tax ñu doon wax loolu ñu mag ñi daan wax loolu. jamono yooyu lumière bareewul. dañ doon ban nga sex soccu di dox dajeeg nit luqi ko ci bët. gis nga ba ci groupe yi xam nga lan moo tax mag ñi daan wax xale du ko lekk. yooyu jamono daa yombul dafa cheroon. dafa yomb xam naa li nga dëpp daal. mag ñi dafa dëpp daal doo dégg mag ñi naan la ko am bàyyi doo sol benn dàll. loolu dafa xaraam. ñu xam ne xale bu ñu naan ko lii dafa xaraam du ko xam. ñu naxee ko ne ko am bàyyi doo sol benn dàll. noonu la mag ñi daan tegee seen ay stratégie pour yar gone yi. muy noonu billahi paa yi tamit mag ñi tamit tubaab yi di leen naxee seetu Sonko mi ngi koy wax benn. ñun suñ maam yi nag xam nga yeewu gi ba léegi yeewu gi des na ci réew mi de réew mi ba léegi yeewu gi des na fi nag waaw. non man moo tax suñ maam yi man ñu doon yëngu ci diina rek laa gërëm de
ñeneen ñi nii saa yi ba léegi yeewu gi des na fi nag suñ réew mi ba léegi yeewu gi des na fi de. mooy loolu nan yeewu tuuti nag merci Ousmane Sonko ñu ñaa ngi yeewu jërëjëf sëñ Babacar Tandian léegi nag da ngay dégg ñu naan sàcc bi dafa am gàllaaj gàllaaj yi sàcc yi fu ko sàcc yi jëlee yan sëriñ la ci kàccoor yi. ci kàccoor yi waaw. ah kon nit am na fitu ñëw ci sàcc sëriñ naan ko ñaanal ma loo xam bu ma sàccee damay raw wala yooyu wala ki sañ a jël kortu teg ko doomu aadama muy souffrir bu dajalewul ak koo xamante ni mën na ko dimbale teggil ko loolu ba mu génn ci àdduna kooku mën na liggéeyal sàcc loo xamante ni lu mu sàcc mu raw. kon léegi gàllaaju sàcc nag ba dun la sàcc ak bun sàccee nga jàpp sàcc bi gàllaaju sàcc da nga daan dégg ñu naan lii mankaañ laak nangam problème mu psychologique la yoo xam ne dañ koy installé ci bopp nit ñi ngir ñu ragal faa dem. nga baal ma ndax mus ngaa gis koo xam ne nee nañ ko dañ ko defar gàllaaju sàcc mu wér. déedéet man daal gis naa. dafa am xam-xam yoo xamante ne nii mag ñi dañ ciy gëstu di ci gëstu ba am fuñ toll ñu ut luñ naxee nit ñi pour ubbee ko seen bopp. loolu moo daan indi yenn xam-xam yi ci réew mi. comme tubaab bi rek luñ mënul rek dañ naan kenn mënu ko. feebar bi du wér ay nangam yu mel noonu. dëgg nag mais léeg-léeg nga gis ci pël yi ñu ne ñoo dàq gàllaaju sàcc. léeg-léeg nga gis leen ñu toog di jàmbat seen benn nag wuñ sàcc. waaw loolu non am na benn paa bu nekkoon ci whatsapp bi koo xam da doon yor gàllaaju sàcc ñu sàcc téléphone bi ndeysaan gars yi di ko tas nii moo tax yal na yàlla doole sutura daal bu baax a baax mais daal mën nga aaral nit ba duñ ko sàcc wala ak buñ sàccee pare nit ki bagaasam fekk. yeeguma ak moom ci sama wàllu gëstu. dama ci daan am ay mbir dama ko daan testé ndax man lu ma gëstu ba dajeeg moom dinaa ko testé mais li ma ci jot am yëpp ba ma ko testé aw ma ci résultat. waaw dëgg nag. mais mën nga aar moom ba duñ fa sàcc. waaw mën nga aar ba saay-saay du fa dugg. waaw yu mel noonu nit ñi dinañ koy faral di def. seet nag noo def ak moom ban degré nga toll ci seet. seet nag yàlla dafa dogal. man bu may jëflante ak yow. lii sa priorité rek laa lay wax. parce que Cheikh dafa am ci ñoo xamante ne nii mun nañoo ñàkk xam dara sax de mais bu kër yi tasee nag ñoo ko tas. parce que su ma dëkkeeg nit koo xamante ne nii gàtt na xaw na ñuul xaw na def nangam. nga dem ci ab sëriñ mu ne boo demee ka gàtt te ñuul. moo jël sa nangam. boo koy xool rek da nga naan moo ko sàcc. te yooyu nag gis nga même bu amee dafa jar a moytu. yonent bi du gone te du waxantu. nee na man satara musliman satarahu llahu ku suturaal ab julit yàlla suturaal la. ab sàcc dañ koy suturaal. waxuma ci sàcc yi waaye yi nga xamante ne nii nit ñi dañ koy faral di installé ci bopp nit ñi te amul. yooyu dafa jar di moytu. kon daal seet man li ma bëgg a xam mooy sa degré seet fan la toll parce que sëriñ soo am na am na ñoo xam ne ni ñu seetee moom mën naa ko moom wax dëgg yàlla bu caaxaan jeexee dëgg des yaa ngi yaakaar muy tas yaa ngi lijjanti kayit photocopie carte d'identité sax lijjanti kayit la. ku nekk bitim réew ku nekk ci ay kayit nga ne di liggéey. kayit waaw photocopie carte d'identité sax lijjanti kayit la yaa ngi yaakaar muy tas yaa ngi ci mbir ku nekkul ci mbir kenn ko sa ay xale yi bu ñu jël bal sax di fa bali noonu ñu ngi ci mbir bu dee góor la nga ne ko yow de jigéen ñi ñoo la gën a bëgg de bu dee jigéen la ñu ne ko yow góor ñoo la gën a bëgg de est-ce que comprends nga dafa xaw a yomb quoi yow mënoo yor lu daje nit ki nag buy fayee ko salaire boo xam ne que leer na ko salaire bi doyul dama am soxla sa waay li mu bëgg du mat léegi nga ne ko loo yor du boo demee yow mi toog di ko wax sax li nga yor doyul moo tax nga bëgg ci moom dara moo tax nga koy indil jafe-jafe yooyu. mais noonu moo tax léegi moo tax bëgg sa degré seet laa bëgg a xam wax ko priorité. yàlla dafa dogal ñun defe naa seet bi ñu koy fowantoo ca daara ja Kaolack boobu ñu ngi toll ci ay 14 ans wala 15 ans ñu daan liggéey li ñuy wax ram la seet bu wér la moo feeñal yonent bi bu temps amoon dañ ciy dugg ñu xaw ci yaatal seet bu wér la ramlu dina feeñal ba feeñal nit ki bu fekkee dafa musa mooy yàlla wala kan la mujjee mu mooy wala nangam ramlu dafa koy feeñal da koy génne moo tax nag man ba léegi nii may waxee ak yow nii ci ramlu boobu laay seet mais la cay sa priorité moom laa lay wax waaw dëgg nag kon nit ki mën naa indi ne ko dañ ko war a fol président CAF ak FIFA mu tànn loola ñaari bu ci gën nga xool ne ko bii mu ëpp mujj de FIFA gën a rëy mais CAF bi di nga fi am lii fee tam doo fa yàgg xelal ko waaw defar ko listixaar waaw tànnloo ko ne ko tànnal bii moo ëpp mujj ci yow waaw dëgg mais footballkat buy tànn club tamit mën nga ko tànnal déet man du ma jëflante ak jour du ma jëflante ak footballkat waaw d'accord dëgg nag waaw moom daal côté boobu yoonam nekku ci kon léegi nag ku nekk bitim réew nag ay kayit tëkku ay kayit maanaam yàgg fa lool bëgg a ñëw mënul ñëw waaw loolu moom
ñi ngi ciy sant yàlla bu baax a baax parce que dañu ci waaw ku ki bëgg a dem sax moo gën a yomb nag. ki bëgg a dem. kay gars yi bëgg a dem ay Canada États-Unis Angleterre yëpp. ci kaw bu ñu amee li leen war yëpp ba pare. waaw bu jaaree fi ñu war a jaar xam nga mbir itam. lépp looy wax rek. teewut li kulli shay'in tariq. mbir moo gis dafa am yoon. waaw boo jaaree ci yoon wi rek yu bëri dootoo ko ragal. waaw mais boo jaarul ci yoon bi nag dëgg nag Cheikh kër gi bi nga fi buggee dugg boo doon wër ay fenêtre wala nangam pour tëb ci dugg. waaw dina xaw a indi ay jafe-jafe tuuti nag. waaw mais boo jaaree ci bunt bi rek mu yomb. waaw moo tax boo jaaree ci yoon bi nag dëgg buñ ci jëflantee ñoo bu jaratul nga ciy ragal. léegi da lay indil passeport wala da ko indi ku bëgg a dem. ndax day indi passeport jaru ko xam nga yooyu ay xeetu nappelaak ay xeetu nangam yooyu la rek. waaw mais liggéey li ci ëpp solo mooy nga xam turam xam turu woyjuram te gis nga ba ci turu woyjur bii ñuy wax nii. boo ko xamul da nga koy delloo ci maam Hawa. waaw. turu waajuru jigéen yooyu boo ko xamul. boo ko xamul da nga koy jël moom waa ji delloo woyjuram nga delloo ko ci maam Hawa ndax ñun ñëpp ñu ngi jóge ci maam Hawa boo ko fa delloo da ngay am résultat bi nga bëgg. kon yow ku nekk ci télé bi nii rek nga koy seen ab tubaab sax nu xamoo turam ak yëpp boo ko bëggoon a defal. da nga koy boo xamee turam moom. turu woyjuram laa wax da nga koy delloo ci maam Hawa waaw. jërëjëf kon dégg ngeen ko bu baax a baax sëñ Babacar Tandian léegi nag ku fa nekk nag bëgg kayit. waaw loolu itam nag dëgg da moom laa lay wax sànq ne la ñi ngi ciy am résultat bu baax a baax fay la alhamdu wal minna. waaw ñi ngi ci am résultat bu baax a baax mooy ñi nga xamante yàlla dogal na ay jàmbaar lañ nag dëgg moodu yi. waaw parce que moodu dafa xaw a métti de moodu gis nga du sëriñ si kese de booy jënd madd li ñu la koy jaay day gën a seer booy jënd buy li ñu la koy jaay day gën a seer looy jënd daal maam dafa mel ne daal nekk bitim réew moom xaw na métti te tamit noonu mu mel nii seen këru bopp sax gis na ne leen fa yónnee lu ci ëpp buñ fa fanaane 1 mois bu mat jafe na te waa kër ga dañuy yàq moo tax moodu moom na sant yàlla rek te muñ ko nekk bitim réew. ay jàmbaar lañ yàlla dafa dogal ñun dañuy faral di tukki. dañuy tase ak ñoom ci àll bi. mais dama ne ay jàmbaar lañ. léeg-léeg duñ tar lekk. duñu tal naan mi ngi naaj mi ngi taw. léeg-léeg ñu ñëw lal leen jàpp seen i bagage yóbbu fourrière jël yóbbu police. yooyu yëpp dañuy jànkonte ak ñoom. mais Cheikh dëgg. yooyu ñuy daj na gis nga ko léeg-léeg sëriñ jël seen xaalis bloqué leen. kooku moom munoo wax a wax ba du jaari safara parce que itam suñ borom dafa wax mu ne bu leen jël seen alal ngeen di ko lekk ci neen seen diggante wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili waxi yàlla la dafa am loo xam ne nag dëgg nag dafa ëpp waaw dafa am loo xam ne li olof di wax nee na bët bu rusul toj loolu moo wér mais sëñ bi ki nga xamante ne nii gis nga moodu yi boo génnoon ba fekk leen ci àll bi xam lan la ñuy daj pour am seen alal ji ñuy yor waaye sëñ boo leen ko mënul sàmmal doo leen ko yàq. yàlla nu coono yi di daj xoolal dama koy wax Baye Mass ma ne ko bitim réew a ngi nii da ngay xool yow boo fi bëggoon a lijjanti benn 500 francs boo xam ne que yow ñaanoo ko rek ak noo koy ñaane fan ngay jaar pour am ko quoi ndax tubaab yi saa yu temps nuyoo sax amuñu ko seen bopp lan tal léegi kooku nga xool léeg-léeg mu bàyyi location bàyyi wàññi war a yónnee Sénégal yëpp jox ko sëriñ bi tëdd di nelaw toog naan ko dina baax rek nangam yaa ngi kii dafa yomb quoi. moo tax am na sëriñ soo xam ne que man seen fay nan gën di fay kuy lor nit ñi moom wàccal rek. waaye dama ne Cheikh loolu moom daa mënul ñàkk yow moom nga jaari ji safara moom loolu daa mënul ñàkk gis nga suñ borom dafa maandu de. gis nga àq yi xam nga yomal xiyam ak suñ àq yi ñi amuy suñ diggante moo ñu fay yàggal mais du suñ diggante ak moom. ndax moom yi mu lay tere boo tëddee ba guddi nga jug sax ne ko baal ma mu baal la. mais léeg-léeg nga tooñ koo xamante ni léeg-léeg man am na bis maa ngi koy fàttaliku dama mës a nekk di tukki. ma ñëw ci aéroport bi vol Air Sénégal lañ jëloon mu am retard benn waaye dafa di xunt rek waaw commencé di kaas. Air Sénégal maa ngi jégalu kaay mu ñëw ma jëndal ko café ñu toog di waxtaan. mu may xamal ne ma sama waajur bu jigéen fi mu toll nii dafa nekk daanaka ci sukuraat. bi waa Air Sénégal bi ñu waxee ñu leen avion bi dafa amee retard Côte d'Ivoire mais mi ngi ñëw soreetul. mu ne ma mais fi mu toll nii mu ne ma man sama programme yàqu na. mu ne ma man parce que su ma wàccee bala may jël terrain ba yegg ci hôpital bi mu nekk mu ne ma su fekkoon li ñu joxoon rendez-vous net moom la ñu ñëw ci la ñu yóbbu dinaa ko fekkee mais mu ne ma man def naa 10 ans ci àll bi mu ne ma dama daan daw rek lu ma am yónnee ko sama benn nijaay ne ko na ma ci tabaxal kër mu ne ma ci biir 10 ans yëpp bi ma ñibbisee kër ga ma fekkoon sama yaay dëkk ci mu ne ma ci laa fekk mu dëkk ci ba ci la feebar bi ci la ko sonandi ba ma évacué ko mu yóbbu ko Europe pour faj ji ko mais Cheikh xoolal loolu. am na loo xamante ni. gis nga bii ngay wax nii am naa ci kenn ko xam moo tax seetkat yi ni ñuy lore am na seetkat bu jariñ de
kooku dafa dem ci benn seetkat man maa ko booleeg seetkat bi seetal ko ne ko gis naay wor ci ku la jege de yu mel noonu mu wax ma ko ma ne ko non damay bañ na nga jël mbirum seetkat ba tas fi sa kër nii fekk teyal daal ma ne ko toogal tuuti fekk benn nijaayam la doon jël comme lu mel ni muy jëli xaalis rek conteneur yëpp di ko envoyé xaalis bi di ko envoyé seet ma ne ko léegi waxal nijaay bi ne ko feeg 1 mois dinaa soxla lii rek nga xool saa waay bi nga ko waxee loolu nijaay bi jékki-jékki dafi calculam ne ko wutaloon naa la terrain damay bañ a wax ma jël ko almadi rek yóbbu ko wutaloon naa la terrain almadi joxal naa la diwli joxal naa la lii yow ma war a jox 1 million 500 ci ku la joxoon lu mat 60 millions. Cheikh loolu dafa ñaaw. nijaay yi dëbb ko li ñaanoon. loolu dafa ñaaw Cheikh loolu dafa ñaaw. moo tax ak yi xew suñu diggante ni lu jar a moytu lu jar a tey la. tax man am na ci yoo xam ne yërëma ko temps yi am na ci kenn koo xam ne que dafa dem di joxub sëriñ xaalis bu bari boo xam ne que yëgu ma muy wax ba ci biir ma ne ko saa waay mu ne ma waaw ma ne ko lii nag mu ko yëgoon do ak si fii parce que lii nga joxe ci xaalis ñi may invité ci sëriñ si yëpp mosuma gis kenn nit ku ko mas a joxub sëriñ lu toll nii mu ne ma man de damay leb di ko jox rek ma ne man sama yoon nekku ci de mais lii moom man d'accord. ko nag moom mi ngi lor boppam nag. waaw mi ngi lor boppam yow. waaw dëgg nag mi ngi lor boppam de. loolu lor na boppam moo tax man nit gis nga man àndumaa ko sëriñ ci dil de gis nga bis bu ma xamee tappale ci laay jël samay bagage abal la dëgg laay am sëriñ nag booy laaj milliard sama yoon nekku ci parce que nit ñi moo xam kenn ku ne moo xam li muy daj ci xam-xam man daal résultat laa soxla ak yërmande. Cheikh nga baal ma andil la benn xisa boo xam ne di nga wër ñu bëri ci ñiy wax ci wàllu ñaan wala dara te mënuñ la koo génneel. mës nga laaj sëriñ ne ko wàllum ñaan gii ngeen di def nii liñ leen di fay nii pour muy dagan ndax dagan na wala ak fan la jóge xam nga ko. fan la jóge ma koy laaj. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a yónni ñaari saxaaba ci dundam. ñu am ci am réew mu ñu doon dem pour woote ji fa diine. bi ñu yeggee ci réew mi xiif dab leen. maa ngi fàtte histoire ba. bëgg lu ñu lekk mënuñu koo lekk. ñu ñëw ci penc mi ñaan ñu ne leen déedéet comme ay jullit ngeen duñ leen may lu ngeen lekk. moo tax diine gii ngay gis nii tey mu am doole ci ak tumuranke ci la commencé. bokkul ak lugg bi. déedéet bokkul ak lugg bi. bi ñu ñaanee ñu ne leen ay jullit ngeen duñ leen may. ñu dem toog ci ñu gis benn taatu garab gu fa ne ñu dem joxe seen waxtu tisbaar ba pare toog di dallu. ñu jékki-jékki woote ne réew mi de bàyyi diw sàngam ci waxin dafa mel ni day am na lu ko dal de. ñu ne ñu ne waaw ñu ne feebar na te feebar bi mi ngi bëgg a sori nag. ñu ne ñu ne waaw am kenn ci ñoom yàlla may na ko xel mu ne tey ñoo gis tey ñoo xool jullit yi fi ñoom mel na ni ñu ñiiw lañ te ñu baax la ñu jéem a waxtaan ak ñoom. bi ñu demee ñu wax ko kenn ci ñoom kenn ki ne ko da ngay fay temps ma ñaanal ko. ñu jël xaalis bi jox ko ñu fay ko lekk ko. mu jël xaalis bi denc ndax ci diine lañ daan dund te boobu diine ji dafa am njiit xam nga fi mu ne diine ji amatul njiit nag na ma yàlla jéggal. diine ji amatul njiit. diine ji amatul njiit. tarixa yi ñoo am njiit mais diine ji amatul njiit. mu def ci boosam bi mu dollee ci yonent bi ñu wax ko histoire bi mu demee yonent bi ne leen lekk leen te bu ngeen ma ciy mën a joxee dara ma jël man sax lekk. loolu moo tax ñu ne nit lu mu laaj ci wàllu ñaan dagan na ko. mais nag da ciy am ci mbir yoo xamante ni nag dëgg-dëgg na raisonnable daal. waaw ndax toléré fi mu toll nii ci l'islam lañ ko fekk te ci lañ koy bàyyi. kon daal sëriñ bu ñu gis mu jiital xaalis bi rek ñu moytu ko. kay déedéet loolu musiba la. wala ayaazu billah. am leen yërmande kon sëriñ si léegi nag wàllum mitan tegtal nag wàllum góor buy gaaw a yegg koo xam ne que bigul ci wàllu sëy daal waaw bu sañoon di ci am combat comme Lac de Guiers bu yàgg. moom day loolu nag kéemaan la moom. waaw feebar dina koy def. stress dina koy def. léeg-léeg itam yii ñuy dundee nii dina koy faral di def. muy lekk yu bees yi. lekk yii ñuy faral di yii ñu ci dolli nii te nga xam ne bokku ci woon dina koy dinay faral di def loolu. mais lu ci mën di nekk rek waa traitement la boo xamante ne nii bu ñu xamee li la dal exact rek traitement la boo xamante ne nii boo ko toppee suñu borom dina la ci defal xéewal bu baax a baax. même ku nekk mag sax mën nga ci dara. waaw. ak âge bu mën dem ak âge boo mën am na foo xam ne nag boo fa yeggee nag Cheikh nag moom daanaka yu bëri nag waratoo koo teg sa bopp sax nag. terminus la quoi foofu. na yoo xamante ni nag moom dëgg nag moom li arab bi naan wasala ilal gaaya moom yow moom wasala ilal gaaya waaw mais dafa am loo xamante ni nag lu jaadu la ci nit parce que fi mu toll nii ñi mu gën a sonal mooy borom 25 ans yeeg borom 30 ba jàpp borom 45 ans yi te loolu dafa jaaduwul nag. du yoon daal te yëpp daal mën nga ko régler daal. waaw bu baax nag. léegi kii nag wàllum ñi nga xam ne que dañuy utiliser saabu bi masturbé wu. masturbation
dafa xaraam dafa xaraam moom li jiitu dafa xaraam mais masturbation fi mu ne li nga koy gis nii nit dina ci dem ba toll ci foo xamante dootul moom sax awraam nga jéggal ma ci kàddu gi parce que dafay faral di xelli parce que dem na ba sidit yi nga xamante ne ñoo war na téye dañoo bàyyi masturbation ci li gën a yées ci la bokk ci li góor di dundee ci li ci gën a yées ci la bokk jigéen moom du ko lor kay day lor góor day lor jigéen mais am nga ci solution la bu baax parce que daf ci am loo xam ne nag rab moo koy def ñu teey man am naa ci koo xamante ne nii nekku fi sax mi ngi ba bitim réew dañuy sëy ak seen soxna ba noppi teewul dañuy masturbé yow pour wan na ne loolu normal la tut rab dafay faral di def loolu waaw kon rab moom mën nga ci moom dara de rab waaw man nag du ma jëflante ak rab nag waaw mën naa ci dara nag mais ni ñu bindoo mooy daf ciy am loo xamante ne nii dëgg-dëgg di nga ci dem ba toll ci wàllu âge wala nga dem ba ñu jox la ci ndigal nga soog koo jëf parce que lu am solo la nag gis nga wàllu baatin bii nit ñi di jëflantoo am ci loo xamante ni nga bàyyi ba am ci ndigal lu am solo la gis nga xam nga lan moo tax turu yàlla foor ñu koy liggéey yonent bi ñaari juddu la am njëkk na ñëw ci àdduna bi mii ne ko ak turu yàlla ba noppi dellu ba laylal xarubati ñëw comme ni ko maam Seydi El Hadji Malick waxee muy soogu judduwaat loolu moo tax turu yàlla foor te gis nga turu yàlla bi ngay gis nii lu mu mënul amul gisoo turu yàlla bii nit ñi tey kaamil bii ma tiim nii lii turu yàlla la boo laajee ñu bëri boo ne leen turu yàlla yi ñaata dañ naan la ñaata 99 lan lay wax mais turu yàlla yi 4000 4000 la benn jour naa la jël émission nga limal ma 4000 yëpp wala yenn yi secret incha allah ñiy sëy nag doom tëleen ñi nga xam ne dañuy sëy doom tëleen waaw mën nga ci dara bu baax waaw dëgg nag xale bu yéex a wax mën nga ci dara xale bu yéex a wax mocc rek xale bu yéex a dox xale bu yéex a dox kazale ko yooyu dafa am yoo xam ne bu émission bi yaatu woon ma wax la yi nga xamante ni daf koy faral di waral ku tëx mën nga ci dara déedéet tax moom mënu ma ci dara yàlla na ko yàlla saafara dëgg léegi bëggoon nañ indi tableau bi léegi waxtu benn dab da ñuy tënkal ci tableau bi wala nga ne tableau bi daal ma jégale ko waaw tableau bi moom xam naa dañuy bu ko yàlla dogalee dañu wet beneen jotaay ñu waxtaan ci tableau yi ak turu yàlla yi 4000 yi lépp nga lim 4000 yi lépp ni mu ñëwee ak fan la delluwaat incha allah gërëm naa Babacar Diop Icon International Espagne ak ñoom Sayer Fall kon gis nga tableau bi xaju fi di leen ci ñëwaat bu baax a baax léegi gis nañ ne njarte njaay nag kuy jaay mu jar yëpp mi ngi ci yow bu baax waaw kon ñu ñuy jaay terrain kër ak ay parking yi oto yi pënd poussière yëpp bu ñëwee mu jar waaw parce que itam xam nga fi mu toll nii surtout wàllu terrain waaw Cheikh ñaata ay terrain ngay gis fii ba ci biir Dakar sax yoo xam ne mënuñoo jar waaw du neen nag bu ñu foog ne nit ñi ñoo ko bëggul nit ñi bëgg nañ ko mais da dul neen dafa am yu ciy laxasu moo tax xaalis liquide li ma ko wax ba mas mooy bu wóor bi de léeg-léeg nit dina yor terrain xam mënu yor terrain bu jar 50 millions nag nga soxla 100 000 francs nag di wanteeri sa kër gi doo ko def léegi nag te gisoo ko jënd kër gi bu diggante boobu tupuraanke ngi ci diggante bi moo tax xaalis liquide dee leen dajale di téew lu wóor moo gën a wóor pour en cas booy da ngaa war a fayee ko salaire yeex na nga jëli sa xaalis bee fay lii defaat leneen moo gën yu mel noonu quoi mais terrain bi lii la war a jar ak lii la mën a jar ak lii leen koy jënde ba léegi bokkul de waaw diggante bi tumuraanke xaj na fi de kon daal ko jaay terrain ak ku conteneur bi teg ci port beeg ak parking yi oto yëpp pënd fa poussière bi yëpp mën nga ko lijjanti. waaw programme yooyu yëpp nag ñu ngi ciy sant moom loolu moom ku ci jëflanteeg ñoom moom di nga sant comme ni ñuy santee Effenberg yi ci dëkk bi nag loo leen mënal Effenberg yi ci dëkk bi loolu mooy Sadio Mané laajteel ma Effenberg foofu waaye El Hadji Malick Touré laaj Effenberg dafa ko Effenberg mooy jigéen ñi nga xam ne que man maa leen tooñ jigéen ñi jël aas bu bari doon mag jëkkër te leen te léeg-léeg mën naa am nañu wërsëg am xewal ak yëpp mais kuy lekk seen alal rek leen nar a gis duñ gis ku leen jariñ ñooñu mën nga fexe ñu sëyi mu gaaw bu baax sax waaw nit moom li ñu suñ benn sëriñ ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm daf doon wax mu ne jigéen am na fu muy toll dootul wër jëkkër waaye mooy wëri jëkkër maanaam loolu moom tooñ la woon waaye nag daf ci am ñoo xam ne taxawaay yi ci wàllu am jëkkër day yàgg ba nga xamante ne nii waaye dara nag buñ ci jëflantee jaar fi ñu war a jaar rek macha allah ñu am jëkkër waaw bu baax sax Van Basten yi nag mooy góor ñi nga xam ne nekk nañ mag itam jabarta leen benn bi la waaw benn bi la kon waxtu beeri dab looy tàggoo bu du tàggatoo ak koy sant ak gërëm ñëpp waaw Cheikh ñi ngi sant ñëpp yéen tamit ñi ngi leen di gërëm liggéey bi ngeen def itam macha allah dëgg maa ngi la ciy waxtaanal sama benn wóllëre bu nekk ba Maroc ndeysaan Cheikh bay kàddu yu muy jàllale ci yow dëgg itam yonent bi waxoon na ne
ballixuuni walaw aaya. naa dem Maroc seeti ko sax. incha allah loolu baax na ci kon xam naa su may demaat ñu nga waaj ñu ànd waat dañuy ànd dem Maroc incha allah. jeex na incha allah. ànd ak équipe bu Tektal bi yëpp sax. incha allah su ko defee ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. axiru daxwaana an alhamdulilahi. Big Taf Moustapha. waaw Moustapha. Mouhamadul Moustapha. Mamadou Moustapha Diop. waaw Mouhamadul Moustapha dëgg ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm nit ku baax la waa nit ku am taxawaay la itam moom it. ak léppam bisu Ngone. bisu bi muy àndal Big Taf confrontation. dañuy fubal nag ma koy paas ak tudd dugal nag. kon Big mënul fubal. ayul non dina kii bul tax ma liggéey ci wàllu ay fubal ak yooyu jaarale ko ci moomam. koy paas muy rate rek. ma koy paas muy rate rek te paas yu neex yi may def. man ban joueur leen ma war a dëkkaleel ci paas sax ñëpp lay paas ah. débrouille waaw parce que damay teg bal bi fi mu kii damay jox ñoom kii Birago moom dama koy duut Mbappé dama koy paas Baye Mass dama koy paas Cheikhna Diaw dama koy paas Big Taf dama koy paas ah kii dama koy paas nu mu tuddati no waaye fàtte naa ko Leeral TV Pa Omar dama koy paas ñoom ñëpp laay paas bu baax a baax kon daal gërëm nga ñëpp ak soxna yi. sant nañ ñëpp dëgg-dëgg waaw. soxna si wala soxna yi. soxna yi. soxna yi gërëm nga soxna yi ok. gërëm nga ñëpp ak waa Diourbel yëpp. waaw ñi ngi leen di sant bu baax a baax dëgg-dëgg nag waaw benn bi la daanaka nag waaw. day mel ni tëngee jëg Rufisque rek. kon gërëm nañ ko bu baax a baax sëñ Babacar Tandian gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne nu mu tuddati Fat Diop Amérique Père Abdou Diop Nice gërëm nañ tamit Icon International Babacar Diop moom nekk fa la ca Espagne moom tamit moom damay ànd ak moom dem Real Madrid ñu dem gisi Pérez bu baax a baax moom parcelle de unité 5 gërëm nañ ñëpp ñi nga xam dañuy bëggee Tektal ñi nga xam ne que buñ solee yére sax duñ xam fan la jóge buñ xamee daal duñ xam fan la jóge Cheikh Naar Fall ku ne ñu jaral leen lu ne diaspora bi kon gërëm na leen yéen abonné leen Tektal TV nag bés furus bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko abonné nag doo ci fay dara kum neex nga abonné kum neex bul abonné ndax ñun njëriñ lan yor page Facebook Tektal TV l'officiel TikTok bi Cheikh Talif Instagram Tektal TV Cheikh Talif foo lamb daj ñu domaine bii nag France 24 sax yabuñu ci moo tax bindal 78 126 97 10 78 126 97 10 sëñ Babacar Tandian numéro bi am na WhatsApp nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlew dara te mën a lépp gërëm nañ équipe technique bi di àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance tey ñëwul gërëm nañ Baye Massamba Diop Oumy Kane yaayam am saay Baye Massamba Diop simaay maamam Cheikh Abdoy rakkam mandawooy magam nekk ci Cheikhna Diaw Cheikh Mbaye moom borom Touba la ñu naan ko Cheikh Mbaye moom ci Touba la nekk mbokk yaa dëkk Njeng Diaw rek gërëm nañ Petit Sow Gaw Sow borom këru Rahma mi ngi cour des grands gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop nekk ci technique bi day taxale rek xaritu alaaji Suluxu Njaay lay wër nag alaaji Suluxu Njaay gaawal def ma siñ waay sëñ Fallou ngi lay seet ak soxna Seynab Diop ak soxna Fat Jaxate ak nijaay Seexu Jaxat ak maam Jaxat ak Bintu Diop ak soxna May Diop ci réalisation bi Tektal TV télé tollu ko fii xewal dikk loraa ngi dakk kon yaa ma garanti daal doo merloo kenn incha allah incha allah ku bëgg nag mën naa ko bañ a yëg moom mais yàlla bu kenn mer jërëjëf